rahmaani rahim. kon ci xista bi tàmbale xista bi ni ko alquran tudde ngi dale nett li xista Muusa ak Xudar ci mujj suratul kahfi wax ca ni wa iz qaala Muusa li fataahu laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya huqba. borom xam-xam yi dañoo wute ci sababu qissab Muusa ak Xudar lan moo ko sabab. am na ci ñoom ñu wax ni Muusa ibnu Mansha mañ daan wax mooy Muusa mu jëkk moom moo ko tax a jóg, waaye dafa am ko laaj ibnu Xabaar mu ne ko day loolu wér li wér mooy Muusa ibnu Imraan ñi nekkoon yonente bani Israil dafa mas a laaj boromam ni ko ndax yaa rabbi in kaana fi ibadika ahadun huwa a'lamu minni fadullani alayhi. mu ni ko damaa bëgg sa jaam yi bu fekkee ni am na ci ku ma ëpp xam-xam nga tegtal ma ko. nee na yàlla tabaraka wa taala ni ko waaw sama jaam yi day am na ci ku la ëpp xam-xam, daal koy tegtal béréb ba ci Xudar nekk ni ko na nga fa dajeeg moom waxtaan ak moom. am na beneen riwaaya bu jëlee ci Ibnu Abbas mu wax ni Muusa dafa laaj boromam ni ko yow sama borom ana kan moo la gënal ci sa jaam yi. nee na yàlla ni ko ki may fàttaliku te du ma fàtte ko ki moom gënal ci samay jaam. mu ni ko sa jaam yi ana kan moo ci dàq àtte. mu ni ko kuy àtte ci dëgg moo ci dàq àtte te du topp bànneexam. mu ni ko sa jaam yi ana kan moo ci ëpp xam-xam. mu ni ko mooy ki nga xam ne bu dajeek mbooloo day sàkku ci ñoom xam-xam bu mu dolli ci la mu yor, ndax mën naa am mu déggee ca baat bu ko yóbbu ci ak njub, mbaa mu déggee ca baat bu tax mu bàyyi ndëngate gam nekkoon. Muusa ne ko ndax fii ci kaw suuf am na ko fi nekk ku ma ëpp xam-xam. neen yàlla ne ko waaw am na fi ku la ëpp xam-xam. mu ne ko sama borom kooku ma ëpp xam-xam mooy kan. mu ne ko kooku mooy Xudar. mu ne ko ana fu ma koy seeta ji. mu ne ko mi ngi ci tefes bi ci wenn dëkk. mu ne ko doj woow yi ana nan laay xamee ne su ma ci àggee fi laay xamee ne ci la dojoo. mu ne ko jën woow yi ngeen yor di ci dund saa bu demee ba delluwaat di dund rek foofee mooy béréb ba Xudar nekk. jamono booba Muusa mi ngi yor wenn jën boo xam dañ ko waaj bi def ci xorom di def amuñ féefee mën cee dund. loolu yi moo tax nag mu daal di wax li ko yàlla waxante moom nii mu wax ndongaam loolu yi mu daan àndal te mooy Yuusuf ibnu Nuun ab nabi yi la woon am ya bani Israil mu wax ko ni ko laa abrahu wa iz qaala Muusaa li fataahu léegi mooy Yuusuf ibnu Nuun laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya huqban. ko kat du ma toogati te du damaa dem ba fa ñaari géej yi daje wala bokk danaa dox jamono yu yàgg. loolu yi mooy tàmbali xista bi ñu daal di ànd ñoom ñaar. bi ñu àndee di dox ba àgg ci ab béréb Muusaa ni ko nañ toog ci noppalu. bañ toogee ba noppalu ba jóg bañ datan jóg ndeke am na benn bët bu fa nekk ñu di ko wax aynul xayaat ndox moomee lu mu laal rek da ngay daal di delluwaat di dund donte lu delloo. bañ fa àggee ba jóg jën wi ndoxum géej ñu ñëw ba agsi ci ba mu ko laalee jën wi daal di jóg daw dugg ci biir daal di dem yoon. ñu dem ba sonnaat Muusaa ni ko indi sunu añ ñu añ ndax sonn nañ ci tollu. mu ne ko mbir de am na ci ndax foofee ñu toogoon ci wetu doj wa di balaa fàtte naa la ko wax waaye jën wa di dafa dugg ci biir bi daal di dem yoon. nee na Muusaa ni ko zaalika maa kunnaa nabghi foofee mooy sax duñ sàkku fartaddaa alaa aasaarihimaa qasasaa. ñoom ñu daal di wëlbatikuwaat nag dellu fa ñu bàyyi ko woon. bañ demee ba àgg fa wajadaa abdan min ibaadinaa aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilman. ñu fekk fa ab jaam bu bokk ci suñu jaam koo xam ni may nanu ko yërmande may ko xam-xam bu jóge ci ñoom mooy ilmu ladunni. mu wax ni ba ñu àggee Muusaa dafa wax Xudar ni ko assalaamu aleyk.
Xudar gestu ko ni ko wa alaykum salaam ya Muusaa ibna Imraan. ba mu ko waxee loolu mu ni ko ana ko ma la xamal mu ni ko ki la teg lii moo ma la xamal. mu daal ni ko nag damaa ñëw ngir sàkku si ci yow xam-xam bëgg laa topp ngir li la yàlla xamal nga xamal ma ko. loolu mooy hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, ndax mën naa laa topp ngir li nga xam nga xamal ma ko. Xudar ni ko déedéet, ndax danoo bokkul suñu jëm, danoo bokkul ay xam-xam moo tax, ndax yow xam-xamu zaahir nga yor te man li ma yor xam-xamu baatin te nit ki mënta muñ lu mu xamut. dani ko lan tastati'a ma'iya sabran, doo mën a muñ ànd ak man. wa kayfa tasbiru ala ma lam tastati' sabran, ndax nit nan lay muñ lu mu xamut. mu ni ko satajidni insha allahu sabiran wala a'si laka amra, bu soobee yàlla day danaa muñ te fas naa yéene doo ma digal danaa ko def te du ma la mooy ba mukk. mu ni ko kon bismillah. ñu daal di ànd jóg di dox ci tefesu géej gi. ba ñuy dox ci tefesu géej gi war a dem am gaal gu leen romb ñu arrêté ko ni ko danoo bëgg nga yóbbaale nu. mu yóbbaale leen te booba yoruñu dara, waaye Xudar la mu jëkk a def bañ duggee ci gaal ga mooy dafa daal di dem ci wenn dénk ci dénk gaal gi rek di kër kër yi ba ne ko daj jët ndox ma tàmbalee dugg ci biir. ba ndox ma tàmbalee dugg mu daal di wut ay sagar ak yu mu yoroon rek fexe ba xat ci bën boobee ndox ma doon jaar ci gën. loolu nag doon ak jaaxle ci Muusaa lool, mënu koo dékku it. mu ne ko axraqtaha li tughriqa ahlaha, yow gaal gi nga xam ne dañu ci yóbbaale amuñ luñ paas ñu yóbbaale ngir yàlla képp nga ñëw di ko yàq nii ngir bëgg a labal waa gaal. mu ne ko alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabran, wax ni yow ma la woon doo mën a muñ ànd ak man. mu ne ko dama koo fàtte, bul ma jàppee nag sama fàtte googu ñu daal di continuer waat di dox. liñ continuer waat di dox di maanaam ñu continuer ba gaal gi wàccee na ñu wàccee ñuy dox ci tefesu géej gi. ba ñuy dox ci tefesu géej gi ñu gis ay xale yuy fox. xale yooyu Muusaa dem jàpp ca kenn dem ba ci aw daj mu yëkkati mu dóor ca bopp xale ba toj, xale ba dee. moom Xudar moo def loolu. Muusaa daal ci amaatu jaaxle lool ni ko bakkan nag nga rey ko te xale ji moom war na mën deful dara moom, ndax reyut nit da nga ko rey ndax gone la. rey nit ci lu reyut bakkan ci loolu bakkan nag loolu yu wax dëgg ko moo fu mu tegoo ni ko nag def nga lu garaaw nag, def nga luñ sib nag loolu la ko wax. mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabran, waaw ñëwaat naa la day muñ gi moom mënoo ko. mu ne ko nag léegi kon su ma la laajee seen tëri nii bu boobaa mooy sunu tàggoo, mooy in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, bu ma la laajee see dara nag am nga droit ci bañ a si ànd ak man bàyyi ma dem. xad balaxta lillati amarta, léegi nag am nga ngaan mën par. ku ñuy wax Ibnu Ishaq wax na ni jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni Ubay ibn Ka'b ñaan Yonent bi sallam doon na wax ni Yonent bi daan wax ni yal na nu yàlla yërëm te yërëm suñu mbokk Muusaa, ndax bu gënoon a muñ yàlla dana nu dollil dana nu gën a nekk ci man ci seen diggante, waaye lam mënta muñ moo tax mu yàq xeesal yi. naa wax ne Yonent bi daan wax loole. léegi ni mu daal ni ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, xad balaghta min ladunni uzran, saa bu ma la laajee dara nag léegi bul ànd ak man ndax am nga ci man gàtt. ñu daal di ànd continuer di dox ba dem ci ab dëkk bañ wàccee ca tefes ka dem ci ab dëkk. boo dëkk ba nag ki ñuy wax Ibn Abbas wax na ne mooy dëkk bi ñuy wax Antakiya. Muhammad ibn Sirin ne dëkk boobu mooy dëkk bi ñuy wax Ayla dañ ko daan wax. waaw Ayla wax na ne dëkk suuf su sore la, mooy dëkk bi gën a sori ci dëkk yi Rome.
naasira lañ koy wooyee léegi ñu ni fi la ñuy askane nasran loolu moom la Muhammad ibnu Sirin wax. bañ fa àggee ñu ngi fi àgg ci jamono jant bu sox ñu sàkku ci ñoom aw ñam ndax bañ xëyee ba léegi ñu ngi dox xiif nañu lool sàkku it ñu ganale leen waaye ñoom bañ nañ fa abaw añ yo bañ fooxuma waaye dañoo doon waa dëkk boo xamante ne daal ñu soxar lañ ñoo xamante ne amuñ benn yërmande ba it amuñ benn teraanga ci gan ba tax na biñu ñëwee ak seenub xiif ak seenub coono sàkku ci ñoom ak ngan ñu lànk benn ab tib rek mënuñu ko dimbali léegi ba tax na guddi googee amuñu reer buñu reere amuñ am ndox amuñ fenn fuñ mën a fanaan yi te guddi ga guddi gu sedd la woon nga xam dañoo dem waaxu ba ci taatu ak miir rek ci wetu mbedd mi rek ñu fanaan fa bañ demee ca miir ba nag ba war a fanaan mi ngi fekk miir bi daayaarlu ba mel lii bëgg a daan nga xam ne ku fay romb rek ci tiitaan yi nga fay romb nga da ngay rand ko ne la ngir jàpp ni miir bi fokk mu daan ci sa kaw rek ngir dem na ba tuute ko seetaan waaye fekk miir bi nit ku baax a ko tabaxoon am na ci xibaar yi ñoo xam dañoo wax ne miir bi gudd na fanweeri xasab ci kaw ci xasabu bu ñëwee sa jamono bu ne nit ñi dañuy gën di gàtt ñoo gën a njole te ñooñu dañuy njole ñu wër ba gudd na fanweeri xasab mu yaatoo juróomi téeméeri xasab moom miir bi léegi nag Xudar fekk dafa jàngoon mbirum maçon lay nitu mu dem fa sonn c'est-à-dire summi boobam sonn ci lool defaraat miir ba mu baax Ibn Abbas sax dafa wax ne Xudar daa ñëw mabbu miir ba mu daanu mu daal di jóg daal di futti ko tàmbaliwaat ko defar ko ba mu tegu ci yoon wala aussi la taxat alayhi ajran miir bi nga fekk ci muy bëgg a daan dëkk bi dikk nañ sàkko ci ñoom dem dem seen leen nga ñëw miir bi bu fekkoon ni laaj na ci ak tay sax ñu am ci luñu jàppandi foofu au moins nee na nag mu ne ko xaasa xeraa ko bañ mu benn ne ko fii dañuy tàggoo nag tax na ñëw naa lu ma laaj daal ne ko nag waaye la la jaaxaloon ci li ñu weesu yëpp dinaa la ko leeral daal koy tàmbalee nag ca gaal gañ jëkk a dugg tam dindi ci aw dénk yàq ko ba ndox ma di ca dugg mu defaraat ko mu ne ko amma safinatu fa kaanat li masaakina ya'maluna fil bahr fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba mu ne ko gaal gi dafa doon gaal goo xam ne lu mat fukki miskin ñoo ko bokk fukki yooyu juróom yi dañoo lompañ ba ña nga toog ci kër te ci gaal gi képp ci lañ mën a dunde ñii di ci liggéey di leen ci dundal yàlla ci la jaar di seen dund te mënuñoo ñàkk a dund te am na buur bu nekkoon ci suñu kanam seetlu nga ni ba ma dajjee gaal gi rek am na ko nu dogale xool ba mu gisee yàqu-yàqu fa la daal di bàyyi dem waaw mun ko buur boobee bu fekkoon ni gis na gaal gi dara sikku ci dana ko nangu te kon ñee nga xamante ni dañoo toog amuñ doon dund rek ñu amul dund te sama borom bëgg ñu loolee moo waral ma def ko yàqu-yàqu ba buur ba mu nan ko fa bàyyi loolu laaj mu ni ko ngóor si mu ni ko waa amal xulaam fa kaana abawaahu mu'minayn fa xasina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran mu ne fu ngóor si dafa doon koo xamante ni ñaari way juróom ñu baax lañ ay jullit lañ te bëgg nañ ko mbëggeel koo xamante ni mbëggeel gu tar la te bu fi sa ngóor si ab kàccoor la bu fi yàggee ñoom mën na leen a yóbbu sax ci ak wet yàlla bu boobaa danañ tàbbi sawar te sama borom fasawut ci ñun doon fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma yàlla bëgg na watteel leen ko foofu gën ci ñoom ne ko waa amal jidaar ni ko miir bi nag ci boppam moom dafa am ñaari gone fa kaana lahu ghulaamayni yatiimayni fil madina ñaari gone yoo xamante ne ay jirim lañ di nekk ci biir dëkk te suufu miir bi dafa am ndenc li leen ci seen bàyyi dencal te bu miir bi daanoo ndenc loolu yëpp duñ ko def ndenc loolee jële nañ ci ku ñu wax Xasan ak Jaafar ñu wax ni ndenc la alluwa la woon nga xamante ni alluwa wurus la dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim xajaban liman yu'minu bil qadari kayfa yahsan wax nañu ndenc loolee alluway wurus la joo xamante ni dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim ni yéemu naa ci ku gëm dogal bi ba noppi di jàq
yéemu nañ ci ki nga xamante ni wóolu na ni yàlla moo yor wërsëg ba noppi muy sonn yéemu nañ ci wóolu ni mënta ñàkk dee ba noppi ci dëkk kiimaan it am na ci ki nga xamante ni gëm na ni des na ko rek ne yow man xiyam ëllëg des na ko isaab ba noppi muy dajale kiimaan am na ci xam adduna ak wëlbati ko nan la ci ana xel mu tax daa koy bind na ci mujj laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax nañ ne alluwa ji loolee moom lañ ci bindoon am nañu wax loolu wax nañ ni bi nga xamante ni nag Muusa ak Xudar dem nañu ba war a tàggoo Xudar daf ko wax ni ko dénk ma dama bëgg nga dénk ma léegi maanaam Muusa dafa wax Xudar ni ko nag loo may dénk ma yóbbaale ko Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jógati mukk di dox ci lu dul itte mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la nga moytu coow lu bari mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la it nga bañ a ree ci lu amul xorom lu kii maa yow bul te ree mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la it bul ayibale ci mooykat yàlla ci mooy ga ñu mooy yàlla waaw mu ne ko na ngay seet sa mooy yàlla say ñaaw def nga di ko jooy mu ne ko waaw mu ne ko bul yeexee ci fi tey ba ëllëg maanaam jëf li ñu war a jëf tey bul naa ko bàyyi ba ëllëg mu ko loolu daal di def boobu jëfandikoo lépp na ci def ku ñu wax Abu Umaama al-Baahili yu nett ni la jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni benn bi seen fi toog ndax du ma leen waxtaanal ci Xudar ñu ne ko ah kay ya rasulallah mu leen Xudar am na ay jamono muy dox ci benn marché ci marché yi Bani Israil dajeeg benn waaye kooka ni ko man de damaa toll ci ab jaam laa bu toll ci jotoo ci sama sang dafa wax ne ma ba ma joxee nangam danga moom sa bopp ma bëgg nga sarax ma lu ma boole ci sama dund yàlla na la yàlla barkeel Xudar ni ko ku gëm yàlla raaj lépp lu mu àtte ci mbir gëm naa ne dana nekk waaye li ma la mën a waatate moom jël ma dara waaye ni ko ñaan naa te ci yàlla nga sarax Xudar ni ko gëm naa ne yàlla gëm naa yàlla bu yëpp gëm naa ne lu mu àtte dana nekk waaye wax dëgg ci amu lu ma lu dul kon nga jël sama loxo nga jàpp ci sama loxo bii dugg ak man marché bi jaay boo ma jaayee bi loo ci ànd rek yoon dom ma ñaan loo dal waaye leneen la jëm waa ji ne ko ndax da ngay kaf mu ne ko lii ma la wax mooy dëgg ci man ndax danga maa laaj danga maa ñaan ci jëmm ji mag muy yàlla loolu yi moo tax ma wuyu la ci loolu sëñu ma laa ñàkk jox li nga bëgg jëlal sama loxo jàppal sama loxo bi dugg ak man marché bi jaay waa ji jàpp ci loxol Xudar dugg ak moom ci marché ba jaay ko ci ñeenti téeméeri dërëm Xudar nekk fa kookee ku jëndoon am fa ay fan waaye defloowu ko dara jëfandikoowu ko ci dara Xudar ni ko dama bëgg nga seet loo may liggéeyloo nga liggéeyloo waaye ni ko da ngay mag moo tax bëgguma laa teg mu ni ko dara diis ma loo man rek loo ma bëggee liggéey loolu góor gi ni ko jógal kon nga toxalal ma doj bi jëlee ko fii yóbbu ko fee te doj yooyee lu ci ëpp ñaar bu ñu ko masaan ci bëgg a toxal juróom benn nit a ko mënoon a toxal ci ab dëkk ma sëgg bu ñu ko yenn ma war Xudar jóg toxal doj yooyu ci wenn wax waaye yàlla def ko dimbalee yabalal ko am malaayika moo xam moo ko jàppale ci toxal ba tax na ci benn waxtu la ko toxal te juróom benn nit na ko waroon a mën a toxal te dañuy xëy ngoon ka nga xamante ni moo wax moo ko jëndoon jaaxle ci loolu lool daal ni ko ahsan def nga lu rafet jaar ko bu mu wax ko dar ne ko yow mii de gis naa ne ku wér nga gis naa ne ku baax nga gis naa ne ku amul laa biir ma bëgg nga wutuma fii ci sama kër ko dar ne ko waaw waaye da nga ma fi jox ab liggéey bu may liggéey kon boobu ñëw sant ma fi ma war a liggéey ma su ma war di def waaye ne ko lu gis ci yow de laa lay bañ a teg mu ne ko la nga may teg ci gis ma tegal
góor ga ni ko damaa bëgg kon nga defaral ma ay mool ndax dafa am lu ma bëgg a tabax daa koy melalal façon tabax bu mu bëgg ba ko xam ko mu daal di jën dem tukki ba mu tukkee ba ay itam mat mu jël si waat ca tukki ba gis na ne Xudar alayhi salaam yëkkati na tabax ba ni mu ko bëggee tabax bi moom ay mool la ko waxoon mu ko tabax bi mel nangam laa bëgg mu mool yee ba tabaxe ko na ko waaje ko tudd ba waaji ñëwee dañ saa yéemu ci Xudar ni ko ku def lii mu ne ko sa jaam li yéemu ci lool mu ne ko sa jaam bii nga xamante ni jëndoon nga ko moo la def waaja ne ko ñaan naa la ci jëmm yàlla nga wax ma yowee kan Xudar ni ko lii nga ma ñaan lii nga ma ñaan ci jëmm yàlla de moo ma tàbbaloon ci njaan bi ma lay jaam ni ko man nii maay Xudar dafa am nit koo xamante ne daf maa ñaanoon ci jëmm yàlla ma jox ko dara te uma lenn la ma ko jox moo tax ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba mu ma dugal ci ma nekk yow nag ñaanaat nga ma ci jëmm yàlla ma wax la maay kan maay wax ndax am naa xam-xam te ni képp koo xamante ne ñaan ko dara ci ngir jëmm yàlla mu lànk loolee ñu ko ñaan ngir jëmm yàlla rek yow man xiyaam dana taxaw ci kanamu borom ab der du nekk ci kaw kaw kanam boobu kaw yàpp ko yëpp ci maanaam yàq ci lay def na kanam borom ngir ker na ko ngir lim def ñaaw ko ñu waa ji daal di jooy daal di ñëw jox ko ñaari loxo ci jotal ko ñu fon loxo ni ko joxe naa la sama lay jox bàyyi ndax ci yi ma la teg ñàkk a xam a taxoon ma def waaye nag sama alal bi ak sama waa kër ak ci mu la nekk rek man bu la neexee nga jël lépp bu la neexee mu la nekk rek man ko ak bu fekkee it bëgg nga ma bàyyi nga def sa yoon ci saa si laa ko def ko daal di ko waaw bëgg naa nga bàyyi ma dem sama yoon ngir ma mën a jàmm dana waa ji ab yéefar la woon waaye dafa daal di jëb lu ci Xudar dugg ci diine yàlla daal di yëkkati ñeenti téeméeri dinaar jox ko daal koy bàyyi mu def yàlla wax yow Xudar ñu ko musal naa la ci njàmm yéefar bi def naa ko mu jaare ci sa ñaari ma ba jëpp dërëm boo joxe buñ la jaayee woon it mu def ko ab diine ndax ñeenti téeméeri dërëm la jaayoon tax mu jox na ñeenti téeméeri dinaar ni ko loolu lépp nag jubluwuma ci dara yàlla wax yow Xudar ni loolu lépp nag jubluwuma ci dara lu dul nga xam ni kenn du tar ci jëfante loolu yi mooy ñu dugg ci Xudar ak Muusaa ba tey ñu nettali ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax na ni ba ma rañaanee jëm ci ñu dama yóbbu ci asmaaw bi nga xamante ne maa ngi ci kaw fas li ñuy wax alburaq ànd ak Jibril dafa am xet gu fa jaar gu neex gu leen xeeñ dañuy dox ba mu jàgg am xet guñ romb gu neex mu ni Jibril xet gu neex gi ana la mu doon nee na Jibril ni ko dafa am ab buur bu nekkoon ca jamono yu jëkk amoon doxalin wu rafet ak ci nitam buur boobee nag benn doom bu góor la amoon amul benn doom bu dul moom kenn rek la am ci doom muy benn doom bu góor jooju nettalikat yi wax nañ ni baayam ab buur la woon bu mag buur bi nag jël doomam jooju jox ko jenn ak yar mu di ko yar jamono bu ne xale bi di dem ci jàngalekat boobee aka del waaye fa muy jànge ji ak diggante kër baayam it am na ab béréb boo xamante ni ab jaamukat yàlla ngi doon di jaamu yàlla xale bi saa bu rombee jaamukat yàlla boobu loolu daal bokk na ci li ko yéen toog fa di waxtaan ak moom ba miin ko saa bu fa jaaree ba tardé ba agul ci jàngalekat ba nag jàngalekat ba moom day jàpp ni rek dafa nekk kër bàyyi nit jàpp ni ma nga fa jàngalekat ba mu màgg ci noonu fekk saa bu jógee kër bàyyam rek
am na jaamukat yàlla bi muy taxaw ci wetam toog fa di waxtaan ak moom ngir moom mu yéem ko lool daal mu di ko wàcc wàllu yàlla ba xale bi màgg ci noonu mu jël ci jaamukat yàlla ba jikko ya jaamukat yàlla ba yoroon yëpp jël jaamu yàlla gam doon jaamu yàlla waaye ni ci nguur ga wax baayam ni ko yow kat sa doom ji amoo ku dul moom dama war a doon sa nguur bi léegi nag mag la bu fekkoon ni wutal nga ko soxna bi ndax mu mën a am ay doom loolu lu am solo lay doon bàyyi di woo xale bi daal di koy gaaral loolu yi wàllu soxna ni ko léegi sa xalaat doom ji gànt ni ko day sama xalaat bi jëmagul ci wet googu bàyyi di topp ko ci loolu topp ko ci sonal ko ba mu toll rek di ko wax mbirum soxna ba xale bi d'accord mu wut ab jànq ci doon boobu loolu yéen dëkkaale bi loolu yéen ak ñoom jàngal ay frontière mu wut benn xale bu boo xam ne kenn ci doon boobu yooyu ñu togg ko ay ko doom ci jigéen bi ànd ak xale bi ab biir moom Xudar la ji doon nekk ay mbiram ba tey maanaam xale boobu mooy Xudar maanaam mooy kooku nga xam ne am di ko juróon buur jigéen bi bi mu ànd ak moom ab xale bi daal ni ko nag naa la wax sama mbir bu fekkee ni sama mbir ma lay nekk ci dégg nga ko te topp ko de yàlla dana la musal ci ayu àddina musal la ci mbugalum àllaaxira waaye sama mboot ñi de boo ko siiwalee yàlla dana la mbugal ci àddina ak ci àllaaxira jigéen bi ne ko loolu yi lan la mu ne ko na nga xam ne man ñii di wax la ab jullit laa diine jii sama baay di dund nekkuma ci jigéen nit bokkul ci sama itte maanaam doonuma koo xamante ne dinaa jaxasoo jigéen loolu sama itte bu fekkee mën ngaa ànd ak man ku ñii toog ci te duñ seet dara ci li góor di seet jigéen lu nga nekk ci rek ci yoo xam ne baax bu fekkee doo ko man ma fàtte la nga dem daway tànn waaye da ngay ànd ak jigéen ci mu nekk tamit li góor di yëtoo jigéen yëtoo ma ko bu fekkee mën ngaa dund ci baax na boo ko mën ma fàtte la nga dem waaye lii daal mooy sama mbir jigéen ji ne ko mën na maa continuer yow sëy bi ànd ak yow ci ñu ci bëgg waaye ñu am ab diir jigéen bi amul doom ñu wax bàyyi ka te muy góor bi ne ko damaa jàpp ne kii nga dencal sa doom bi dafay jigéen bi am doom ba jigéen bi am doom la léegi dangaa war a ci war a wut beneen léegi bàyyi bi daal di woo xale bi laaj ko ni ko lu tax amu leen doom bu ngeen tàmbalee fii ba léegi xale bi ni ko loolu day nekkul ci sama doom bi nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla buur bi woo soxna sa laaj ko soxna si tontoo ko noonu ñu ko Xudar tontoo woon ne ko doom bi nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk bàyyi bi continuer ñoom ci noonu ab diir daal di woo doom bi ni ko damaa bëgg nga fase soxna si ñu dama wutal la keneen ndax ku dul am doom kat taxutoon ma jël ko waaye bi mu ko waxee loolu yi Xudar loolu yi neexu ko dara daal sama loxo ci loxol yàlla la nekk boo jigéen ji laaj ko ne ko lu leen tee am doom bu ngeen dalee sëy ba léegi jigéen ji tontu ko même tontu bi Xudar tontu ne ko loolu yi de nekkul sama loxo ci loxol yàlla la nekk mu bàyyi leen ñu am ab diir mu daal di woo Xudar ne ko dama daa bëgg a takkal seneen soxna soo xamante ni dana am doom te nga wàcc kii dama daa bëgg a takkal seneen soxna soo xam ne dana am doom te nga wàcc kii waaye Xudar loolu neexu ko dara bàyyam sonal ko ci ba takkale ko ak jigéen ju jëkk ja indi jeneen jigéen may ko joo xamante ne ab njagamaar la bu toll ci war a am doom jigéen jooju bi mu ñëwee Xudar jaaraat ak moom fa mu jaaroon ak ku jëkk xamal ko ni ko danaa la wan secret boo xam ne day boo ci àndeek man da nga mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira bu fekkee nanguwoo ci ànd ak man siiwal sama mbooti sama biir nag na nga xam ni mbugalum àdduna dana la dal ak mbugalum àllaaxira
mu ni ko loolu mooy lan mu ni ko na nga xam ni ab jullit laa diine ji sama baay di dund nekkuma ci te it itte woowuma jigéen bu fekkee ni mën ngaa ànd ak man ci nii nekk ci diine ji nekk ak man ci noonu nii fa lillahi alhamdu boo ko mënut nga dal di delluwaat seen kër. jigéen ji xamal ko ni ko loolu yi danaa ko mën danaa mën a toog ànd ak yow ci loolu. jigéen ja ànd ak moom ci loolu ñu am ab diir baayam jaaxlewaat ci ndax doom mën a gut a am ba léegi mu woo Xudar ni ko lu tax doom amagul ba léegi. Xudar ni ko loolu nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk. mu woo jigéen ji ni ko waaw lu leen te am doom ba léegi jigéen ji ni ko loolu yi doom de nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk. mun ko man de li ma jaaxal mooy yow fa nga jëkkoon di sëy am nga fa ay doom lu tax nag nga nekk ak sama doom te mënoo fi am doom nag. bu mu ko sonalee jigéen ji ni ko nag li ma lay xamal daal mooy ba ma dalee sëy ak sa doom ji ba fii nu toll nii mosuñu sequ dal maa ngi mosuñu bokku dal mosuñu seq dara ni ko jigéen jafi jëkkoon jaarit nii la àndewoon ak moom mosu seq ak moom dara buur bi daal di woolu ji jigéen ji jëkk ja laaj ko mu tontu ko loolu yi ko jigéen ji tontu ni ko wax dëgg diirëb laa fay nekk de mosuñu seq dara dama la ko leeral doon rek. buur bi daal di woo doomam jooju muy Xudar daal ko ci yedd bi mu ko yeddee nag am ñuggu ju dox digganteem ak baayam ba mu am ci tiitaangee xol loolu li ma waral Xudar daal di gàddaay rek topp njëam. kenn xamul Xudar penku la aw wala soowu la aw wala kaw la jëm wala suuf. baayam nag amug rëcc lool ci lim def ndax doomam jooju naa ngi xaw rek dem. mu yónni téeméeri nit fukk yu ne mu wax leen ni na ngeen jaar bërëb sàngam yenn fukk buñ bokk ak seen morom fañ jaar ñu daal di continuer dem di wëri Xudar am ci fukk yoo xamante ni dugg nañ ci biir géej gi ba dem ci benn île ci biir géej gi fekk fa Xudar waxtaan ak ñoom ni leen dinaa leen wax mbir waaye na ngeen ma ko nëbbal bu ngeen nëbbee lii ma leen di bëgg a wax day yàlla dana leen musal ci ayu àdduna musal leen ci mbugalum alaxira bu ngeen ko bañee nag feeñal sama secret bii day yàlla dana leen mbugal ci àdduna mbugal leen ci alaxira ñu ni ko lu la soob rek mu ni leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wëri ñu ne ko waaw yabal na ñeneen mbooloo de mu ni leen li ma bëgg mooy ngeen nëbbal ma sama mbir bu ngeen demee ngeen xibaar sama baay comme seen morom yooyu ma gisut lañ wax rek ngeen wax ngeen xam ne xamu leen ci man dara ndax li ma xam mooy bu ngeen ma jëloon yóbbu ma ci sama baay fi mu toll nii dana ma rey te bu ma reyee sama deret yéen lañ koy topp kon nag bu ngeen yeboo bàyyi ma te dem ba mu waxee loolu ñu daal koy bàyyi daal di delluwaat bañ delluwaatee juróom-ñeent ñëpp maase ci ni ko kat ñun gis nañ Xudar waaye lii lañ wax ak lii ak lee aji fukkeel ja ñu laaj ko mu ni man de xawma ci Xudar dara wax dëgg benn baat bi xawma ko ci juróom-ñeent ñëpp maase ni ko da ngay wax rek Xudar ñun ñëpp gis nañ ko te nee na nangam ak nangam moom itam mu daan ni leen loolu dañuy def waaye man xawma dara juróom-ñeent ñooñu daal di wax baay bi daal di wax buur bi ni ko boo nu yabalee danañ la ko andil ñun am nañ ci lu leer mun leen dellu leen indil ma ko fekk ginnaaw bi Xudar tiit na ni at nañu ñëwaat di ko seet ci foofu yi tax mu daw dem làqutu ji feneen dem làqutu ji beneen barab ñooñu bañ ñëwee di ko seet gisuñ kenn fekkuñ fa Xudar ñu daal di delluwaat bañ demee ni bàyyi ba gisuñ Xudar mun leen ku leen dàq fen foofu ma ko yéen a ngi taxaw fii ni gis nañ ko di kàcc fii ni gisuñ ko daal di leen di jàpp rey leen ñoom ñëpp léegi ginnaaw bi bàyyi ba woo jeeg boobu bi mu ko mujjoon a may njege maar bi mu mujjoon a may Xudar daal ni ko yow daal li ma dal lépp yaa ma ko teg ndax sama doom ji lii nga ma ci wax ba ma ko ci waxutoon du naa ngi faaw nii daal koy mere daal koy rey jigéen jëm dëkkoon di seyal dégg xisab ñu ne ko rey nañ jigéen ji nga xamante ne moo wax ne Xudar daw jaxasoo man jigéen jëm dëkkoon di seyal daal naa ngi faaw moom daal ji suñu at nañ maa rey naa ñëw dem sama yoon may aji fukkeel ji nga xam ne juróom-ñeent ñi mu àndoon di wër ñëpp rey nañ leen ba mu des ci moom itam xalaat ni man képp
su ma fi toogee damaa danum xel waaye wóorut ànd ak fukk ñu rey juróom-ñeent ña su ma fi toogee li ma nekk dara wóoru ci daal di daw naa ngi xaw moom itam dañ faa jaar bi mu dawee dem ci ab dëkk fekk fa jabari xular ju jëkk jaa jëkk ka dawoon ñu daje fa ñoom ñaar ci dëkk boobee fekk mi ngi ko fekk muy taxan mat waaye xamutoon ni moom benn bis mu dégg jigéen ji di wax ne bismillahi góor gi dawe woon ci dëkk bi dégg bismillahi jooju daal ni ko ah waaw yoway kan jigéen ji nett li ko xibaar bi wax ko fi mu jaar góor gi daal ni ko man ñii nag maay aji fukkeel ja nga xam ne ñu itam dañoo yónne woon maak fukki nit ñun fukki nit juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen ba mu des man mii loolee ma tax a daw ñu daal di gindi konte ki xam ne man maay jabari xudar ju jëkk ja waaye damaa gis jabari ñaareel ji ñu rey ko ba gisuma lu ma xam moo ma tax a daw kii ne ko man mii de maag sama juróom-ñeenti morom la ñëbandooloon ñuy wër xular bañ ñëwee juróom-ñeenti ña dañ leen a rey gis lañ ngir nam demee man ñu bàyyi ma ba wóolootuma dëkk ba moo ma tax a daw bañ waxtaanee ba gindi konte nag góor gi sàkku ci moom ni ko teemalaa takk mu ne ko waaw jigéen ji ànd ak moom ci takk googu ba mu ko takkee ñu daldi dem ca biti dëkk ba wut fa ak kër saa bu ñu xëyee kenn fu ne liggéey yi ñu ñëw di jàppalante ci seen biir ba am nañ fa ñetti doom yu góor gi daal di wax jigéen ji ne ko bu yàlla dogalee ma dee na nga ma denc fii na nga ma suul fii ci néeg bii ne ko naka noonu it xale yii ci sama waa kër képp ku ci dee nañ ko suul ci néeg bi ndax bëgguma suñuy bàmmeel ak bàmmeel yi yëfar yële di jaxasoo buñu demee ba ka ci mujj ci nun ka ci mujj na dénkaane ne su dee nañ màbbu néeg bi ci kawam bu koy fee ñëpp mën a feete bokkandoo ci biir néeg bi mu doon seen bàmmeel ñu dox ba jëmmi jamono góor gi faatu jigéen ji denc ko ci néeg boobu suul ko fi waaye Firawna ma nekkoon ci seen jamono te mooy buuru dëkk boobu yi ñu nekk dégg ni ñoom day ñu gëm yàlla lañ te dañuy wéetal yàlla ñu dem sax jëli soxna sa indil ko Firawna moom ni ko mi ngi nii kii ab jaamukatu yàlla moo jëkkëram ak ñetti doom Firawna moomu digal ko ni ko bàyyil diine ji nga nekk te ñëw ci diine ji ñu nekk jigéen ji bañ ba jigéen ja bañee Firawna digle ñu fab cinul përëm duy ko ba mu fees ak ndox ñu baxal ko ba mu bax gu tar mu digle ñu andi jigéen ji ak i doomam bañ leen andee mu digal jigéen ñi ne ko da ngay dellu bàyyi diine ji nga nekk wala ma sànni ma dugal la ci biir cin bi di bax yaag say doom jigéen ji bañ loolu yi mu wax Firawna digle ñu jël doom ju mag ja daal koy dugal ci biir cin bi mu daal di bax ba ñor ñu jël doomi ñaareel ne ko bàyyil mbaa ñu def ci doomi ñaareel ji mu lànk continuer ci diine jëm nekkoon ñu fab doomi ñaareel ji dugal ko ci cin bi mu bax ba ñor fekk am na benn doom bu tuuti bu mu yoroon di ko nàmpal ñu jël doom jooju bëgg koo fab dugal ko ci cin bi mu xëccoog ñoom coow ak ñoom ci doom jooju ndax yërmande jëm am ci moom doom ja daal di ne ko sama yaay muñal ndax ñun ñëpp àjjana la ñuy daje bañ demee ba bëgg a dugal mu daal di bàyyi bañ demee ba bëgg a dugal doom ji ci cin bi jigéen ji ni leen am naa ci yéen benn aajo bu ndaw ñu ne ko lan la mu ni man ci sama jëmmi bopp bu ngeen ma dugalee ci cin li na ngeen jël cin li ak li ci daje ci sunu yaax lépp suul ko ci biir néeg bi te màbbu néeg bi ci sunu kaw loolu rek laa leen di ñaan ñu ni ko loolu moom mën nañ la ko defal daat koy defal loolu yi maanaam bañ leen rayee ñoom ñëpp bañ jeex ñu dugal leen ci cin la gas ba mu xool ci seen biir néeg boobee ñu suul leen fa màbbu néeg ba ci seen kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi muy rañaan xet googu yi ko doon xeeñ ba mu nee Jibril xet gi di ma xeeñ lan la Jibril nettali ko xissa bii ne ko lii di xeeñ seenu xet mooy xeeñ xet gu neex gi ba mu mel ni xetu misk kon loolu mooy fi Xudar jaar ci ak ndawam digganteem ak baayam ak fi mu jaar digganteem ak Muusa Xudar moom it jamononte ne ak Zul Xarnayni te mooy al Iskandar al awwal
jële nañ ci Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu mu wax ni Zul Xarnayni buur la woon boo xam ni dafa moomoon li dale ci penku ba ca sow, waaye ci biir nguur googu it amoon na ab xarit boo xam ni ci malaayika yi la bokk. xarit boobee mi ngi tuddoon Rawfaayil. Rawfaayil moomu day ñëwal Zul Xarnayni di ko ziyaara si lu bari. benn bis ñu toog ñoom ñaar, moom Zul Xarnayni ak xaritu malaayikaam boobu ñuy waxtaan. Zul Xarnayni ni ko yaa Rawfaayil, waaw yow Rawfaayil, dama bëgg nga waxtaanal nett li ma ni ngeen di jaamoo yàlla ca kaw ca asamaaw. nee na malaaka mi jooy ni ko yow Zul Xarnayni, seen jaamu yàlla gii de sore naag sunuy jaamu yàlla lool noonu malaayka yi, ndax ci kaw asamaaw de am na fi ay malaayka yoo xamante ne am na ci ñoo xam dañuy taxaw abadan duñ toog bu mukk, am ci ñoo xamante ne dañuy sujjóot duñ yëkkati seeni bopp bu mukk, am ci ñoo xam dañuy rukkoo duñu siggi ba mukk. ñooñu lépp di wax ni subhaanal quddus subhaanal quddusi rabbil malaikati war ruux rabbana ma habadnaaka haqqa ibadatika. lépp dañuy tudd sellu yàlla di ko wax ni ko day xam nañ ni jaamoonu la dëgg sag jaamu yàlla ak malaayka yooyu day sore na lool ak jaamu yàlla ñii ci kaw suuf. bi mu ko waxee loolu Zul Xarnayni daal di jooy yu tar, daal ni ko man day bëggoon na maa gudd fan lool ndax ma mën a jaamu sama borom dëgg ak jaamu. Rafaayil ni ko ndax dangaa bëgg a gudd fan yow Zul Xarnayni, mu ni ko waaw bëgg na maa gudd fan de. Rafaayil ni ko yàlla de am na benn bët ci kaw suuf bu ñuy tuddee bëtub dund, aynul xayaati lañ koy tuddee, te bët boobu yi de yàlla dogal na ku ci naan benn gox képp doo deeti ba faw, doo dee, wala boog bu fekkee yaa dem ba bëgg a deeral doo dee ndare bu yaa dem ba bëggal ko sa bopp. boo ko bëggalee sa bopp ñaan ko yàlla nag boobaa mu doon laa mën a rey, waaye bu loolu moom boo ci naan ne da ngay dund abadan. Zul Xarnayni ni ko ndax yéen malaayka yi xam ngeen bët boobu yi fan la nekk ci kaw suuf. malaaka mi ni ko déedéet, daanañu waxtaane daal ci kaw asamaan ni yàlla am na ak lëndam gu nekk ci kaw suuf boo xam ne doomu aadama mosu faa dugg, jinne it mosu faa dugg. bët ndox moomu ñuy wax aynul xayaat nag ci biir lëndam googu yi la nekk. Zul Xarnayni daal di dajale borom xam-xam yi nekkoon ci kaw suuf ñëpp, mboolem ñi mu yëlef ci nguur gi mu dajale la ña ci ay borom xam-xam ak ñi ci jàng téere yu jëkk yaag ñi ci amoon jeexeeti nubbu yonent yi fi jaaroon nag yëpp mu laaj leen, dajale leen ni leen dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yéen jàng ngeen li ngeen jàng ci téere yi ak li ngeen mokkal ci ay ahadis ak li ngeen laaj toog ki mag di leen laaj ci borom xam-xam yi, ndax mas ngeen cee dégg benn bët bu nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba mukk. borom xam-xam yu yëpp ni ko déedéet, loolu de ñun mësuñu ko dégg. benn borom xam-xam ci ñoom ni ko ah kay man de jàng naa ci ndénkaani Aadama, ma fekk ca mu wax ca biir ndénkaan yooyu ni yàlla bind na ci kaw suuf ak lëndëm boo xam ne nit mosu faa dugg, jinne mosu faa dugg, def na fa bëtub sax ci kaw suuf, def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ca naan da nga fi sax ba faaw. nee na Zul Xarnayni ni ko ci ban ci wasiye yi nga fekk loolu yi, mu ni ko wax na ni mu ni ko fan la wasiye ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf, mu ni ko wax na ni mi ngi nekk ci sowukaayu jant bi. bi mu ko waxee loolu yi Zul Xarnayni dajale borom xam-xam yépp, dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak niti nguur gi ñëpp, wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo, ci sowu jant bi laa bëgg ñu dem fa. mu dajale mbooloo mépp ànd ak ñoom ñu dox fukki at ak ñaar, dox nañ ko ba jot catul lëndëm googee.
bañ demee ba àgg ci lëndëm ga gis ni lëndëm gi lëndëmuk saxar la dafa mel ni lëndëmuk saxar nga xam day weex nii waaye boo ci duggee kenn du gis sama niruwut lëndëmuk guddi. foofee nag mu dajale fa mbooleem soldaar yëpp àndaloon, dajale borom xam-xam yëpp ni leen nag damaa bëgg a dugg ci biir lëndëm gi. borom xam-xam yi ni ko yow buur bu tedd bi, mbooleem buur yi fi jaaroon jiitu la de ak yonante yi fi jaaroon kenn ci ku mas a dugg ci biir suuf si nga bëgg a dugg amul, kon nag bu ci dugg. nun de ragal nañ lool ni boo ci duggee de mën nga cee dajeek mbir moo xamante ne du la neex, te loolu yi mën naa andi ak yàqu ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf. sul xaar ni leen dugg gi lu mënta ñàkk la, fokk rek danaa dugg ci biir lëndëm yi gëstu fi dama fiy gëstu. ñoom boroom xam-xam yooyu ñu wax buur bi ni ko li nu jaaxal de mooy mën nañoo ànd ak yow ci lépp loo bëgg, waaye nag buñ duggee ak yow ci biir lëndëm gii yàlla dogal leen doon bëgg amuñ ko, mbaa merum yàlla duna ci fekk. Zul xaar ne ni leen dafa am lu may sàkku te mënumaa ñàkk dugg ci biir lëndëm gi, te li may ñaan it mooy merum yàlla bañ ñu cee fekk, mënta ñàkk rek danaa dugg lëndëm. borom xam-xam yi ne ko bismillah, loolu digal danañ ko def. Zul xaar ne ni leen ana daaba yi yan ñoo ci dàq gis ci guddi, ñu ne ko fas moom ci daaba yi dàq dox guddi ci la bokk. mun leen yan fas ñu dàq gis guddi, ñu ne ko fas yu jigéen yi. mun leen fas yu jigéen yi ana yu ci dàq gis guddi, ñu ne ko mooy fas yu jigéen yi toll ci ak njàng maanaam nga xamante ni tëbooguñ. sul xaar ne ni yónnee ñu dajaleel ko 7,000 ci ay fas yu jigéen yoo xamante ne ay jànq fas lañ. mu daal di tànn ñi ci dàq muñ ci waa nguur gi ñi soldaar yi ak borom xam mu dàq ci ñi ci ëpp xel, mu tànn ci ñi ci dàq muñ ëpp ci xel, mu tànn ci 1,000 gaay. 1,000 nit ñooñu 1,000 nit mu tànn leen ci 1,000 nit yooyu kenn ku ci ne mu jox la aw fas, daal di fas benn drapeau jox ko xudar yor drapeau bi, daal di nekk ci njiitul quartier gi, maanaam jiitu bokk ci ñi jiitu. ñu fas yéenee dugg nag lëndëm mi ngi jiite 2,000 ñi ci topp seen ginnaaw. xudar ànd ak 2,000 sul xar ne ni ànd ak ñeneen 4,000 muy 7,000 nit di dugg lëndëm gi nag léegi. sul xar ne ni wax ña desoon ca soldaar ya ni leen fii bu leen fi jóg, na ngeen fi taxaw lu mat fukki at ak ñaar bu ngeen ko fi taxawee nag bu yàlla dogalee nu dellu fi fa lillahi alhamdu, buñ dellu si wut na ngeen dellu fa ngeen jóge woon te xam ne dañoo dee. xudar daal di wax sul xar ne ni ko yow buur bi, ñun de ñu ngi nii di dugg lëndëm gi te xamuñ nun fi yàgge ak nun fi doxe, te kenn du ci gis sa morom ci biir lëndëm gi. ana nu nuy def ci lëndëm gi bu yàlla dogalee ak réeroo am suñu diggante, ñu réeroo ba kenn xamul fu sa morom jaar. Zul xaar ne ni jox ko benn perleer bu xonq ni ko saa boo demee yow àndal ak sa 2,000 ngeen dox jëm benn boor, ma ànd ak 4,000 ñu dox jëm benn boor. saa bu ngeen demee ban réeroo ba xamatu leen ci ñun dara boo tuxuraa rek nun mbooloo mii danañ ànd jëm si ci fànn googu, jëm si cër gi ngeen féete, bu ko defee danañ mën a gisee. loolu laa ci gis mooy solution. xudar dox ci kanamu Zul Xarnayn ànd ak 2,000 nit. xudar bi muy dox ci biir lëndëm gi ñu mel ni dañ ko wax yu def tàbbal ci xelam ni ko xur sàngam di boo jëmee boor sàngam di foofee la aynul xayaat bi ngeen di seet nekk. xudar dem ba ca pindu xurwa mu am fa ab diir dox dugg ci biir xool gis bët ba muy aynul xayaat bi ñu doon seet. gis na ni ndox mu weex tàll la, moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. xudar naan ca, sangu ca, jàpp ca, dal di solaat ay yéreem. ba mu solaatee ay yéreem dal di dellu ci ay àndalem dal di war wax ñam àndaloon ni leen dox leen bismillah, ndax Zul Xarnayn ni jaar na fi ba jàll te dafa
mooy xur wi kon nan topp nii nañ romb nii jàll ndax jàpp naa ne jiitu ji nanu nan ko dabi daal di jaar ci biir lëndëm gi lu mat ñeent fukki fan génn ci ak leer goo xam ne dafa mel ni leerug melut ni leerug jant melut ni leerug weer suuf sa it suuf sa xonq coro la bu doon ban boo xamante ne day rembu rembi nga xam ne boo ci dëgg muy xëy xëy bu nekkee ci biir suuf soof yi gis fa benn njënde benn étage bu mag boo xam ne mi ngi guddee farsax ci farsax yaatoo farsax am ab bunt bañ demee ñu fekk fa Zul Xarnayni taxawloo mbooloo mépp dugg moom képp ba mu duggee moom képp ci biir taax moomee gis fa genn weñ goo xam ni mi ngi jàpp ci catul miir bi jàpp ci catul miir bële mu gis ko ci peggu taax moom yi gis fa it ginnaaw bi mu gis fa mel ni picc moo xamante ni picc mu ñuul la mu mel ni baaxañ moo xamante ni dañ ko nos ci weñ gi mu nekk ñu aj ko ci diggante asamaan ak suuf moom picc mi ba noppi nag nos bi moom weñ gee ko nos weñ ko gi Zul Xarnayni gisam bi picc mi déggee yëngatu tànki Zul Xarnayni wax ne ana kooku mu ne ko mën a Zul Xarnayni picc mi ne ko yow Zul Xarnayni ana foo jaar ba mën a agsi fii ci man ñi ci sama gannaaw ñëpp noo def ba bariwuñ la baat ni ko ginnaaw agsi nga dama bëgg nga waxtaanal ma Zul Xarnayni ni ko waaw laajal loo bëgg mu ne ko ndax nit ñaa ngay boole ay ciment ak suuf di tabax rek ci kaw suuf mu ne ko waaw picc ma daal di fonki ba xaw a yóbbu sulusub feer weñ nga ginnaaw bi mu ne ko yow Zul Xarnayni mu ne ko waaw mu ne ko ndax sere ay neen mi ngi bari ci kaw suuf ba léegi mu ne ko waaw mu gën a funki ba feesal weñ ga ba nga xamante ne weñ ga la mu jëloon lépp ci miir ba ci distance picc mi jël na ko léegi ba xaw a fatt diggante ñaari miir yi sax nga xamante ni xaw naa fees néeg bi léegi Zul Xarnayni bi mu gisee loolu nag mu tiitaange ju taratar picc mi ne ko bul ragal continuer waxtaanal ma mu ne ko Zul Xarnayni ni ko laajal mu ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo seere ni laa ilaha illallah Zul Xarnayni ni ko déedéet picc mi dal di tàppuwaat ba toll ca sulusub weñ ganam tolloon daal di laaj Zul Xarnayni ni ko ndax nit ñi bàyyi nañoo sangu janaaba Zul Xarnayni ni ko déedéet picc mi daal di giifaat ba dellu ca nam meloon bu njëkk daal di wax Zul Xarnayni ni ko nag jaaral ci escalier yi yéeg ko escalier ba jàll ca kaw étage ba Zul Xarnayni soobu ko waaye bi muy soobu escalier yi mi ngi tiit lool ndax xamut lu muy dajal ci yoon bi xamut lu muy gis waaye daal dana yéeg rek ngir ndigal la te loolu la gis mu dem ba àgg ca digg escalier ya gis fa lu mel ni ab téeg luñ terrasse maanaam mu gis fa lu mel ni ab photo benn waay boo xamante ne waxambaane la ku taxaw sol yére yu weex tàll yëkkati kanamam jëme ko ci asamaan fab ñaari loxoom teg ko ci gémmiñam mel ni ko amul jaaxle bi mu déggee coowul Zul Xarnayni yëngutub Zul Xarnayni mu ni kooku kan la Zul Xarnayni ni ko mën a Zul Xarnayni mu ni ko Zul Xarnayni na nga xam ni bis penc lu jege la li ma fi taxaw nii mooy di néggandiku sama borom ndigalul sama borom ngir mu mën maa digal ma wol boftu bi rek moo ma fi taxaw nii moom lay xaar fi mu toll waaye lu jege la man nii maay Israfil mi ñu dénk boftu bi gannaaw bi mu jël moom borom boftu boobu aw doj ci kanamam la ko jële ni ko Zul Xarnayni tëyal doj wi bu doj bi reggee da nga regg bu xiifee it nga xiif Zul Xarnayni jël doj wi daal di wàcc ñëwaat ba ci ay àndandoom net li leen njanaaw la mu fa gis ak li ko njanaaw la wax ak li nga xamante ne jox na ko muy doj woowu ak maanaam njanaaw la lam ko wax ak lim ko fi mu ko jaarloo ak lam fa gis ak ni mu gisee Zul Xarnayni ak lañ wax xarte ak doj wi mu ko jox ak jaaxle gi mu ci am daal dajale borom xam-xam yépp nag nii la nekk mbirum doj wi laa bëgg ngeen xibaar ma ko leeral ma ko dëgg-dëgg ñu ne ko lu mu la wax bi mu la joxee doj wi moom Israfil Zul Xarnayni ni leen daf maa wax ni ma bu doj wi reggee nga regg bu xiifee nga xiif borom xam-xam yi fab doj woowu teg ko ci ab balance fab yeneen doj yu toll ni doj wax teg ko ci ab balance di teg ba mat junni doj wi li ko malaaka mi joxoon wat doj yooyee ñu am ci jaaxle lool ba seen xam-xam jaax ci ñoom ñëpp Xudar boobu mi ngi taxaw di leen xool ba ci xam-xam yëpp jeexee ñu ne ko Xudar yow ana loo xam ci doj wi mu ñëw